mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg laqulu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indil ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. jërë ngeen jëf bokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di titoro waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñun laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu boroom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw lii bépp néew jullit yàlla mi am yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmande ci ñoom ay ca contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di nuyu axlu làmb di nuyu kilifa diine kilifa aada mais di baalu ñëpp àq ci li nga xamante ni ci lañ génn muy tabaski di kontaane ñëpp di naan ñëw yi rafet na est-ce que mbër mi ma toogal sax fërul sama greffage rafet na macha allah feetu nañ ci jàmm mais ma toog ak champion ne toog ak ndaanaan ñu gis li nga xamante ni gëj nga génn gëj nga def sortie parcelle tamit yëngu na xale yëpp am nañ ay avance ñu waxtaanee ko rek maa ngi lay nuyu bu baax mbër di la ziar. waaw Feuze maa ngi lay fay di auzu billah bismillah inna wal yàlla wax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xufoor maa ngi sant waa Daaru Xufoor ñëpp ñu may jàppale di ma ñaanal maa ngi nuyu waa Xuru Bàkke xam nga waa Daaru Salaam Diwali waa Kër Ardo ñëpp rek ñu may ñaanal maa leen sant bu baax xam nga di nuyu waa Daaru Bayre ku si mel ni Baye Zal Fall borom Daaru Bayre maa ngi koy ziar bu baax a baax xam nga di nuyu maam Lamp borom Buleel borom Kawsara maam Ngunda Fall maa ngi koy ziar bu baax waa kër Baye Aziz Fall yëpp maa ngi leen di ziar tamit waaw fépp fu paa leen nekk rek maa ngi lay ziar di la màggal waaw di nuyu waa Fadiouth xam nga ñëpp rek ñu may ñaanal waaw maa leen di sant bu baax waa Zowal waa Njaroñ Simal ñëpp rek xam nga sama père Pam Mambay borom Diofior maa ngi koy ñaanal bu baax xam nga di ko ñaanal tamit xam nga yaram bee xawoon sutant maa ngi koy ñaanal jàmm yu bëree bëri waaw ak sama père Idrissa Ndiaye borom Fatick borom Ndiaye Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax. waaw ñëpp rek ñu may ñaanal ko waaw ñëpp rek waaw sama kaaw bayal maa ngi koy sant moom tamit bu baax waaw fépp fu waay nekk di ma ñaanal rek aw ma sa fay quoi waaw di nuyu waa Parcelles waa Unité 4 ñëpp waa forêt bi aw ma seen fay quoi sama booy forêt bi aw ma seen fay maa leen di sant bu baax a baax a baax waaw di leen ñaanal jàmm yu bëri di leen déwéneti di leen baal ak quoi waa Unité 4 Parcelles Fadia Cambérène ñëpp rek waaw di leen ñaanal jàmm yu bëree bëri. dundee tabaski bi macha allah waaw sant nañ kay bu baax waaw di déwénati waat gaay di leen baal ak waaw di baal ñëpp ak ay waat lan nañ bu déwénee duñ nekk waat waaw am nañu waatoon Talba waat na ñang waat na waaw non man waatuma damaa joxe sama kàddu waaw mais tal moom ñëw na sama néeg waat waaw moom tal bu làmb ji jàllee rek mooy loolu incha allah waaw moo ngi ñang yëpp loolu du fee maa ko ubbi loolu du problème di ñaanal yàlla rek xam mburu Parcelles yi am combat yëpp waaw Tapha Mbeur moom gaañ combat am boobu noonu du ma si sax bëgg di si wax lu bëri parce que làmb jooju sama làmb la quoi noonu la demee moom maa ngi koy ñaanal jàmm ju bëree bëri. waaw loolu kot la Tapha Mbeur mooy loolu waaw moom sama nijaay la quoi te sama yaay man la ko dénk loolu du fee waaw maa ngi koy ñaanal bu baax daal wax di ñaanal mbëru Parcelles ñëpp ñang baalo Talba équipe ba ñëpp ñu fa am combat rek Boy Ndiaye maa ngi koy ñaanal moom tamit bu baax a baax ñaamagul combat di leen ñaanal ñoom combat liiru tamit daa am combat daam seen maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax xam nga di ñaanal Sey Jàmbaar Petit Lo waaw ñëpp rek ñi si am combat maa leen di ñaanal bu baax a baax waaw di ñaanal tamit sama doom nday quoi ñang maa ngi koy ñaanal ndam bu seddu guy waaw di ko ñaanal rek yàlla musal ko si cat quoi mook Talba yëpp maa leen ñaanal quoi yàlla musal leen si cat yàlla may leen ndam yu seddu guy waaw mooy loolu. ñu gisee ñi nga xamante ni ñooy waa Parcelles dugg nga yëmbal amoo fa ndam xaw ma boog bërewoo. waaw ku bërewul nu muy amee ndam bërewul maag bi la weer bërewuñu voilà. bërewoo leen waaye victoire lañ. waaw moom victoire am moom man ku ma bërewul ak su ma bërewul ak yow amoo si man ndam de
Aïcha leneen. pënd ba wuri na diggante ki nga xamante ne ni mooy parcelle ak fi nga xam ne mooy yëmbal ñu gis xale parcelle yi ñu ci ëpp am nañ combat dugg biir yëmbal lu tax ñëwoo jël si sa revanche lan mooy sa problème ak waa jàmm problème ban. problème ak non man aw ma problème ak kenn aw ma problème kenn gars yi moom xam nga ñoom ñooy tëgg seen làmb quoi waaw ñoom ñooy xool luñ sentir rek tëggu ko quoi waaw te nit ki tamit doo ko forcer ne ko par force ci journée bii laa war a bëre waaw te ñun moom gars ay Baay Faal lañ lu yàlla dogal rek neex nañu waaw ñun moom mooy loolu quoi amuñu problème boobu man làmb sëñ Modou Niang laa commencé bëre waaw man aw ma problème ay journée bii wala journée bee waaw man naa bëre xam ne làmb laay bëre te tamit du ma bëre bër bu yaafuus quoi waaw du ma bëre combat bu yomb. mais lan mooy problème bi parce que gis nañu ci ëpp jàmbaar buy tëgg ay journée yi xale passé yi nga xamante ni ñoo gën a naqareem adversaire dañuy am combat. waaw loolu noonu amaana tey ku nekk ak ce soir rek am nit moom buy tëgg làmb quoi après day xool làmb ji mu xool xam nga combat yu ko arrangé mu tëggu loolu kese la waaw mais du dara. leen problème. waaw man aw ma kenn problème man mooy loolu de man Baay Faal laa de. moo tax boobu ba léegi am nga ko. déggoo leen li ma la wax xanaa man Baay Faal laa quoi damay nangu ndogal waaw lu yàlla dogal rek neex na waaw tey jii nii xam su ma amee làmb préparation yi mun na metti pour mu am combat tamit mun na metti mais loolu yëpp dañ koy tegoo quoi xam ne xam ñun mooy loolu ay Baay Faal lañ waaw. coow li bari woon ci sa digganteeg armée ki nga xamante ni mooy Guiro Seras armée combat bi daa war a taxaw kii dañoo war a bëree dugg na fii génn fi bëggoon duggaat yëmbal ñu dem ba ci yàgg gis mu taxawa diggante armée ak ki nga xamante ni mooy Talfa luy problème bi. waaw problème foofu amul problème bi mooy yàlla moo dogal ni amaana ñoom ñaar ñoo war a bëre waaw lamb bu war a taxaw day taxaw waaw di ñaanal nag Tal maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. xanaa promoteur démarche. non man yooyu xam rek man loolu bëgguma ci sori quoi instant armée daa am combat te Tal lay bëreel waaw damay ñaan xam nga waaw Tal yàlla may ko ndam bu seddu guy waaw te incha allah rabbi am nañ ci yaqin bu baax. opéré bi. kan ci. bu opéré bi moo ñëwaat. waaw loolu moom la rek mais ñun moom wax dëgg yàlla moom xam nañ Tal xam nañ armée waaw amaana nag làmb lu ci nekk rek li muy làmboo mais bu dee ay ñu ko wax ci cadre làmb rek du ma toog sax di xalaat armée ci combat am ak Tal. barke alxuraan billaay wal kitaab buñ daje woon géej Tal ak armée di bëre Tal da koy daan ba salaatu xayri minal nawm wóor na alxuraan. waxo teg armée laa lay tegal de armée. non bokkul barke alxuraan bokkul non mooy loolu. armée ak gaay yi nag dara dalul leen gaay dara dalul leen dara dalu ko mooy loolu yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm rek incha allahu rabbi le 27 yàggatul waaw. yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm moom lu muy wax na ko jëfee rek na dëggal boppam rek li ci des après mooy loolu. noo gisee kii bi nga xamante ne moo am ci diggante ñaari dëkk parcelle am na plus de 6 combats diggante parcelle ak yéen. waaw làmb moo demee noonu ama yenn saa làmb day toxu quoi làmb day toxu amaana tey jii nii boo gisee ñu naan parcelle ak yëmbal chaque instant affaire yooyu maanaam làmb mooy demee noonu am na ay temps parcelle ak Pikine la woon am na ay temps parcelle ak Guédiawaye comme maanaam mais ñun tamit ñu dëkk parcelle loolu dañ ciy sant quoi waaw parce que gox bu jug rek da ngay bëgg xam roy si waa parcelle wala bëgg concurrence ak ñoom parce que soo gisee nit ñu dem bay concurrence ak yow rek xamal ne am na foo nekk quoi waaw dañuy ñaan rek parcelle tamit tur bi gën a aju waaw mbër yi gën a aju. instant bi niveau bi yëg na daal. yaa ko wax de. mais ngi ci de làmb. yàlla nañu yàlla musal si cat rek buru parcelle yëpp. waaw di ñaanal tamit Bécaye quoi waaw moom mooy loolu waaw di ko wax lees waxul moom nice kan si non Mama Lamine champion la jàmbaar la billaahi mais Bécaye moom gaan amaana làmb moo xaw a kii nii rek moo tax sax muy bëre ak ay Mama Lamine billaahi non déggoo ma ne làmb moo xaw a doy waar moo tax Bécaye di bëre ak Mama Lamine mais bu làmb waxoon dëgg mooy loolu non loolu mais yàlla baax na yàlla na ko yàlla suturaal rek may ko ndam bu seddu guy. Guiro Seras fan la làmbam toll actuellement fi nga xamante ni comme bëre nga ci ñëw nga boog esaat ci blessure ñëwaat toogaat lamb yaa ngi taxaw saison baa ngi tëj sa làmb noo ko gisee comme nan boy
man mooy loolu nee naa la sànq wax naa la si biir wax nee naa la ñun ay Baye Fall lañ waaw te Baye Fall moom lu yàlla dogal rek neex na ko ñun waaw mooy muñ nangu ndogal xam ne yàlla lii la dogal loolu kese la amul leneen bak sëñ Fall ñun amuñu problème boobu waaw man moom gaan amu problème boobu quoi maa ngi sant yàlla bu baax a baax nag. doxuñu benn. non nii ne amaguma combat nii ne moom doxuñu sama combat waaw am naa si yaakaar moo wax dëgg yàlla. da ngay toog rek di sabablu noonu la demee. jëm fan. bëre ku ma làmb booleel rek damay bëre incha allah. du garaaw ku ma fa làmb booleel damay bëre man ñëpp laay bëreel ak sëñ Fall. non non wala déggoo li ma la man li ma waxoon noonu yàgg na de ba ma koy wax naan ay Jackson laa bàyyi si làmb ak Cikiri ak Zumb man ñooñu mooy loolu mais à part loolu nii waaw mooy loolu de man làmb daanaka mbër yëpp laay bëreel de waaw. ma ñëw ci combat bi nga xamante ni mooy Franc ak Eumeu Sène nan nga ko. Franc ak Eumeu Sène ah loolu làmb la làmb ji moom wax ji dina bëri coow li dina bëri mais man waxu Franc laay gën a gëm waaw parce que Franc bu mu duggee si làmb ba léegi lu mu wax def ko waaw. est-ce que mës naa waxal ku mel ni Sëtu Samba. Sëtu ah en tout cas Sëtu Samba xoyaam daal lu mu wax ak lu mu mënti def na xam ne daal Franc lépp lu mu mënta wax da koy def. da koy daan si 30 secondes. waaw man de Franc dama koy wax Franc li nga doon wax ak li nga doon def bu si bàyyi dara 30 secondes yooyu nga ko may boo si mënee wànc yeneen 5 sax baax na waaw kay Franc déggoo ma loolu du fee bon Eumeu Sène non Eumeu Sène mun na nekk di xam nga mooy loolu tamit làmb mag ak xale bokkul déggoo ma la man waxu Franc laa gën a gëm ko waxu Eumeu Sène waaw. mis à part wax Eumeu Sène signature na si làmb nu ne bëree na làmb nu ne mais Franc signature am yëpp li mu wax loolu ngay gis waaw moo tax ma ne man waxu Franc laa gën a gëm ko bu Eumeu Sène ba bës ba nag di ñaanal Franc quoi yàlla may ko ndam bu seddu guy tamit. techniquement lan la ko war. kan yow déggoo li ma la Franc fi mu jaar si làmb ak fi li mu def si làmb lutte simple ak bëre dóor maam du am combat moo ko Eumeu Sène nit di ko conseillé comprendre nga sax waaw parce que fi mu jaar la quoi wax ji nag mën na bëri ay diw lii diw def na lii diw def na lii mais yàlla xam ne xam nga nit ku nekk ak sa jamono nit ku nekk ak tamit ak sa temps bokkuñu sax ci dara. Aïcha su ñëwee ci combat bi nga xamante ne moo dox ci Balla Gaye tamit ak Siteu combat boobu doy na. waaw combat boobu mooy loolu combat Baye Fall la rek que le meilleur gagne kay. loolu na ma koo faral bàyyi ma waaye yow non non boycotté wu ma làmb bi sax mais mooy loolu dama xam ne làmb jooju làmb jàmbaar la Siteu Baye Fall la Siteu Baye Fall la jàmbaar la Baye Fall moo tax mooy loolu tey Balla Gaye tamit Baye Fall la jàmbaar la mooy loolu. yow la parcelle boy. kan si non non man kenn boycotté wu ma man en tant que maay ak Cheikh rek mooy loolu lépp a ngi baax man sëñ Fall mooy sama wéeruwaay te Cheikh Ibra nekk sama xol. saison baa ngi tëj te lu leer nekk gu fi pour saison. waaw loolu fee ñun déggoo ma la du yàlla dogal neex nañu ak sëñ Fall. est-ce que mbër mu mel ni Guiro Seras war naa ne. non année balance su ma amoon naa làmb. passé wax. non jëloon naa avance tey jii man damay sant am na sama morom yoo xamante ne nii ba nii am bëgg nañ avance amuñu ko mais man yàlla dogal nañ saison bi tijji na jël naa avance te ñaata licencié la buñ demee ba lay xalaat ba lay jox combat yow boo amee as tuut sax benn combat da nga siy sant yàlla. war di bokk ci saison bi ñu naan Guiro bande bi nga naan non man Baye Fall laal lamb ji di yëngu est-ce que gisoo ni Guiro Seras toujours dafa war di compétir 3 ba 2. waaw loolu tamit nit ku nekk su ma amoon loolu moo may gënal quoi su ma amoon loolu moo may gënal waaw di bëre chaque instant mais loolu moom ñun amuñu problème boobu noonu waaw yàlla baax na daal yàlla bëri na sutura nice ñun amuñu problème mu dara war na sëñ Fallou. salaamaaleykum. non sama làmb neexul mooy loolu xam nga tey jii nit boo nekkee si làmb quoi bëgg bëre bëgg combat tamit da ngay ñaan yàlla rek sabablu tey jii nekkul man maay tëgal sama bopp bu doon maay tëgal sama bopp sax samedi damay bëre. mais sa bët si kan la. si ñëpp ku ma war a bëreel rek bëri na kay tey jii nii ku si mel ni Marley amul combat maa ngi moom làmb la
moom champion la jàmbaar la maa ngi moom combat la waaw kay. waa du jël si revanche. non loolu du feer maa ngi Marley combat la ak ñeneen ak ñeneen mais xam nga rek gars yi boo leen laajee dañuy foog ni dara la billaahi mais man tey ji bëri naa fay adversaire ay Marley ay Pam Doy maa ngi ñoom ñëpp làmb la waaw kay. Pam Doy wata yara loolu day fee. géejewaay lu métti la fa dal. bilaay loolu du problème non loolu du fee wóor na sëñ Fallou man daal ku ma làmb boole rek mais daal du ma bëre yaafus du ma bëre combat bu yomb looloo tax nag ma naan damay bëre ay ñoom Pam Doy ay ñoom Mal du ma bëgguma combat bu yomb quoi bu doon combat bu yomb la rek kon mooy loolu. doon jar ndéem nag Marley mu war a jël si revanche am bi parcelle nga Guiro Seras war a ñëw wane waat boppam la ci làmb ndax bi passé nag bëri ngay baatu gannaaw. waaw man mooy loolu man tey jii nii baatu gannaaw bu ma mënti am xam naa ne daal sama empreinte si làmb waxuma ba ñu xam ma wala wanewuma yenn affaire yi ba ñu xam ma wala may comédie waaw man moom baatu ginnaaw bu ñu ma mënti waxal dinañ xam ne kii jàmbaar la su ma amee làmb moom du ma si wane yaafus wala ñàkk jom wala dara. Aïcha maa ngi lay kontaane bu baax a baax lan ngay tàggatoo ak mbokk internet. waaw maa ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp waaw di wax tamit xam nga yéen sa mbokk journaliste yi quoi di wax comme ak ñi nekk si yenn live yi ñuy xëcc seen benn téléphone iri nit ñi naan ay diw bu kii xam nga ku nekk ñu woola naan diw bu liis diw bu Ada Fass diw bu ñang diw bu kii xam nga après ñu desalee leen si live bi ku nekk wax kii wax fii xam nga après loolu day indi coow te loolu mooy influencer jeunes yi ba nga bu ñu demee stade làmb ji li ñu ko dundee si TikTok bi noonu la làmb ji di mel tamit boo demee bay invité nit wala si live quoi da ngay invité koo xamante ni day wax si làmb ji wax si sport wax si loo xamante ni kat day tax supporters yi ànd ak seen xel mais nga bëgg invité ñoo xamante ni ku nekk day toog kii di saaga fii kii di saaga fee après loolu noonu mooy reflété waat stade mooy reflété si làmb ji waaw gars yi yor seen benn téléphone wala di live di fatt mbëri dañ si jàpp quoi booy invité non mun na si taxaw mais maanaam saaga yi moo si ëpp ak ñàkk teggin bi moo si ëpp wur na sëñ Fall te loolu rafetul billaahi loolu rafetul da ngay gis ni làmb taxaw journaliste jugee fii dem ba fenn ñëw romb coach su box bi romb xaritu mbëri bu mu doon préparé ndool romb préparateur mystique bi romb ñëpp ñëw xool xam nga koo xamante ne yow kenn du la wax nga dégg ko micro bi mu saaga mbër bee ñi mu toogal saaga mbër bee wax lu ñaaw waaw tamit loolu rafetul ba sëñ Fallou te nit ku nekk tamit nit nga quoi bëggoo toog tamit ñuy saaga sa yaay am na ñoo xamante ni ñoo leen di saaga si télé bi de mais ñoo ngi ko téye seen xol ak sëñ Fallou waaw te nit ki moom looy waxal nit rek waaw na doon loo xamante ni da nga koy assumer waaw ndax mooy yoon billaahi maa ngi sant waa Parcelles ñëpp nag ñëpp rek ñi may ñaanal quoi maa leen di sant bu baax a baax waaw di sant ñëpp ñi may jàppale di ñaanal tamit Mbasa quoi Mbasa aw ma fayam maa ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal grand Mambay xam nga moom tamit aw ma fayam quoi ak Kosu Bakiri maa leen di sant bu baax a baax ak buur maa ngi koy sant bu baax ak pël bi maa ngi koy sant bu baax ak tamit xam nga sang bi quoi aw ma fayam Messi borom Daara Jolof maa ngi koy sant bu baax a baax a baax waaw di ko wax tamit xam nga kontaan nañ quoi waaw di ko ñaanal di ko wax nag xam nga combat ñang bi sa combat la quoi ñoo ngi la si woowaat bu baax a baax nga jàpp si waaw ku si mel ni tamit Cheikh Tidiane Ka moom aw ma fayam quoi maa ngi koy ñaanal tamit bu baax waaw di ko wax mu gën a jàpp si affaire yi waaw di ko wax combat ñang bi tamit sa combat la ñëpp rek ñu si war a jàpp quoi maa leen di woo si làmb ji ñu xam ni làmb ñang bi quoi daf ñoo soxal te daf ñoo yitteel waaw di si woo ñëpp ñu si jàpp rek tonton Pape Ndour waaw di la wax nag combat bi quoi sa combat la waaw le 22 sa bés la quoi donc la si woo xam nga di woo Cambérène ñëpp waa Parcelles xam nga Intecat ñëpp bàyyiwuñu kenn képp rek koo xamante ne gaan waaw yënga bés bi quoi ñoo ngi la si woo waaw parce que xam nga rek làmb ji nii mooy loolu waaw parce que woo Parcelles ñëpp ñu si war a jàpp ñoo ngi leen si woo quoi. yaa ñang kan moo sàcc kuwaas. yaa ñang ku sàcc kuwaas. waaw bàyyi na def waaye non mooy loolu billaay. Aïcha mi ngi noonu maa leen di kontaane bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon suivre di wax ni que Naar Gueye sama rakk bi macha allah
am na sam benn gaayan quoi moom tamit dama koy sant bu baax junior moom awma fayam quoi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm ju bëree bëri xam nga di nuyu tamit waa Grand Dakar ku si mel ni Grand Des maa ngi koy sant moom tamit ñëpp rek ay dara Xalil Mbay Cere ñoom ñëpp xam nga cee xam nga sant tamit Grand Dakar ñoom ñëpp daal Kader Kuruma ñoom ñëpp maa leen di nuyu xam nga di nuyu tamit tama Mbarka maa ngi koy sant bu baax waa Baoba bàyyi ma kenn Junior Aliou Kevin ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax ak Ron Mamadi ñoom ñëpp xam nga samay gaañ lañ quoi maa leen di nuyu bu baax waaw di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri xam nga kii sama fils la quoi Mbaalo waaw maa ngi koy sant tamit moom xam nga sama lonko la sama lépp la waaw moog magam quoi tuku day jugee ba caaro yi di ñëw fii di ma seet si xam nga moom sama tuur tànk la chaque instant day ñëw fii di ma seet si di ñaanal tamit sama turandoo bi quoi Giro waaw noonu la def xam nga rek ay Baay Faal lañ quoi mooy loolu di ñaanal tamit sama turandoo bi Giro quoi Giro bu Fora maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax waaw di ko wax ne nag xam nga waaw mooy loolu affaire yi ci kanam mooy dàq incha allahu rabbi waaw incha allah yàlla baax na yàlla bëri na sutura di ñaanal ñëpp rek ñëpp ñang bu ndaw 17 maa ngi koy ñaanal ndam ak Thieuze waaw sama booy yooyu noonu am combat ñoom tamit ñëpp maa leen di ñaanal Thieuze comme noonu wax naa la ko nag làmb jee dem nga ñu ne la Cheikh Bakata ngay xeex ñu aj la 6 mois bii pa luñ la wax muñal dégg boo déggee golo see sax muñal loo déggee Cheikh Bakata muñal Thieuze wax naa la ko nag bëreel incha allah yàlla may la ndam yaa ngi ñang bu ndaw ak booyam combat passé yëpp waaw yàlla musal leen si cat may leen ndam incha allah rabbi Aïcha mi ngi noonu maa ngi leen di kenn seen yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan maa ngi kontaan ki nga xamante ne nii nee naa ko sama rakk bopp la muy Naar Gueye gis naa sañ say macha allah rafet na toujours rek nii lay defee ak man ak événement yi maa ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di wax aussi Anta Gueye sama beneen tailleur bi naa leen kontaan naa ci yéen Aïcha jërë ngeen jëf